asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki réew mi tey nag maa ngi toog ak le président Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu l'infatigable ñu war a waxtaane li nga xamante ni mooy jëm ci wàllu gàmmu gi waaye tamit bu leen fàtte ni sëriñam ba baayam bu tedd ba Serigne Abdoul Aziz Al Amine tey jii la bisam bi mu wuy ji woon suñu borom fekki mag ñi tabarkalla te ñoom ñaar ñu dund lu ne ñu gis aussi tabarkalla Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mi ni mu nekk jàmbaar ci xadara Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bokk aussi ci ki nga xamante ni bokk na ci ñi Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes tànn mu bokk ci jamaatu Nour as-Sunniya pour ñu diriger li nga xamante ni mooy juma bu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi looloo waral tey toogaay bi Abdoulaye maa ngi lay ziar. El Hadj maa ngi lay delloo ziar di la nuyu di nuyu ñëpp ñoo xam ñu ngi seetaan à travers Mame Ndokh TV di nuyu di ziar Serigne Babacar Sy Mansour xalif général di Tidiane di ko ñaanal yàlla guddal fanam may ko wér di nuyu di ziar si njabootu Mame Seydi Hadji Malick yëpp. fi may commencé mooy Abdoulaye gis naa ni sa relation yi ak Serigne Abdoul Aziz Al Amine ni mu meloon mu jàppe la doom nga jàppe ko bàyyi ba am na ci loo xam ne sax doo bëgg ñu wax ko ci wéewu bay dégg naa jëndaloon nga ko fi oto bu bees tàq boo xamante ni da nga ko fekk mu toog rek nga laaj ko carte d'identité dem muti ko ci turam ñëw jox ko ni ko kaay xool gan gi ma la jox sa diggante ak Serigne Abdou tey jii mu bëgg nekkoon bis bi nga xamante ni ci la fekk woon mag ñi tey lan ngay yëg ci bis bi. waaw souvenir la boo xam ni à chaque fois dañ koy xalaat 22 septembre 2017 bi Serigne Abdou wuyu ju boromam loolu yaakaar naa ni lu métti noonu mos ñu ko dund lu ñu yëg la loo xam ni daal métti woon na trop ndax yàlla def na lu jiitu loolu deful lu mat weer loo xam ne yàlla def na ñu gisante ba tabaski gi jege ñu ni sëriñ bi tëdd na ba ni ñu toogee am yaakaar gisawaat ak moom fa yàlla ñu ni sëriñ bi noppalu na donc loolu defe naa ni képp koo xam ni jullit nga keroog yëg nga tiis ak naqar ci biir xol ñun nag sëriñ Abdou yàlla moo ñu boole woon ak moom mu nekkoon sunu baay nekk sunu sëriñ féetuñu fépp foo xam ne baay war nañu fa woon féete bu doon ñu ngi dund moom féete woon nañu fa yàlla moo ko boole woon ak sama waajur El Hadj Ngalgou Ndiaye sëriñ Cheikh la njëkkee sëriñ Cheikh boole kook sëriñ Abdou bi sama waajur gisul sëriñ Cheikh aussi yàlla boole ko mu jàpp si sëriñ Abdou ba ni mu wuy jee boroom keroog sëriñ Abdou ko ñëw Mboro jullee ko ñaanal ko jébal ko boroom moom lay wax démb rek si benn télé bi mën a waxtaaneel ma ni keroog bi góor gi génnee àdduna taawu sëriñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum sëriñ Mansour mi ngi taxaw sëriñ Abdou taxaw mu ni Mansour kaay jullee néew bi ndax néew bi néew Cheikh Tidiane la sëriñ Cheikh la sëriñ Mansour jëlaat lépp delloo ko sëriñ Abdou donc loolu mu nekk loo xam ni lu ñu marqué la suñu àdduna waaye daal 22 septembre bi daal li ñuy fàttaliku si souvenir keroog ñëpp a jaxasoo man boobu yàlla xam na ni daanaka fajar gi laa ko yëg mais lu ma mettee noonu musuma ko dund wallaahi la jëm sama waajur sax génn àdduna li ma yëg keroog ak fi ma yóbbu kawe woon na trop ndax sëriñ Abdou dafa nekkoon ko xam ne ku baax la woon ku ñu yiiroon la ku ñu yërëmoon la ku ñu dimbali woon la ci mbaaxam ak su oyofam wax dëgg yàlla liñ ci mën a fàttali ko bari na li nga tudd nii di oto loolu loolu pour man c'est un détail ndax ñun bu ñu amoon lu jóge avion sa jëndoo ko sëriñ Abdou ndax xam yéenam si ñun xam taxawaayam aussi tamit si ñun. mais dañu gisoon ni daf la fonkoon lool jàppe la bàyyi taxawu la ci fépp foo xamante ni maanaam bu ngeen mësaan toog dama daan dégg ni da ngeen daan tëju presque lu dul ëpp 5 heures de temps di waxtaan ngeen di waxtaanee lépp mu jàppe la homme de confiance boo xamante ni lu ne ngeen daan waxtaanee. xam nga sëriñ Abdou moom sunu bàyyi la woon sunu sëriñ la woon aussi moom mooy nit koo xam ne mën ngeen toog di waxtaan yéen ak yéen ñaar tant que amoo xelu jóg doo xool si kanamu mukk ko sëriñ bi sonn na wala sëriñ war na jóg mën nga toog mu di waxtaan doo gis mu xool montre doo gis mu xool dara ndax booy toog nit mu waxtaan muy xool man xamal ne kooku yàkkamte na loolu yàlla def na mosuñu dal ak moom si mbaaxam aussi daan nañ toog di waxtaan lu bare bare
si lu jëm si xadara bi projet yi nga xam ne aussi amoon na ko si xadara bi donc lu si bëri bëri ñu xam si lu bëri ñuy ñaan aussi tamit bu ñu yàlla dimbalee yooyu yëpp nga xam ne jot nañ si waxtaan ak moom te xam yéenam ñu fexe ba loolu eggale ko incha allah. tabaarakallahu même boo jugee ci Serigne Abdoul Aziz Al Amine bi ko rakkam ju baax ji Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour xalif général des Tidianes bi mu ko wuutoo dañu gis ni continuité rek nga def mooy la nga daan jàppale Serigne Abdoul Aziz Al Amine da nga ko continuer ci Serigne Babacar Sy Mouhamadoul Mansour. waaw xam nga ñun amuñu lu dul xadara bi te xadara bi defe naa ni ñun ñëpp si maam Seydi Hadji Malick lañ jokk donc ki fi nekk di Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ñu koy ñaanal fu ñu toll aussi yàlla guddal fanam may ko wér moom aussi noonu la ñu uufee noonu la ñu yéree aussi yàlla dogal aussi mu bool ñu si njabootam diñ koy ñaanal fu ñu toll ndax lii mu sumb si Tiwaawan sumb ko si ëtt maamam bi di wàllu jumaa ji nga xam ni biñ taxawee jumaa ji ak léegi yàgg na waaye yàlla ngi def tey si loxoom lépp sotte diñ koy ñaanal aussi yàlla guddal fanam may ko wér ba mu ànd ak ñun njaboot ki taalibe yëpp mën a jiite ñu si jumaa ji ay at yu bare bare donc moom aussi wax dëgg yàlla may nañu si boppam loo xam ne suñ ko soxlaa ba ko gis mu may ñu ko opportunité nañu gis waxtaan ak moom te à chaque fois aussi tamit bu ñu waxtaan ak moom mi ngi ñuy wax aussi di ñu conseil si li nga xam moo ni jëriñ donc wax dëgg yàlla ku am ouverture d'esprit la waaw ku xam doomu aadama la donc ku xam àdduna la donc ba tax na di daje ak moom di waxtaan ak moom nekk ñoo xam ne dañuy ressourcé wu saa yu ñu toog ak moom ndax li mu lay wax yëpp lu lay jëriñ la. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou ci jamaatu Nour as-Sunniya nga bokk fan la jumaa ji toll. waaw jumaa ji de yàlla dogal na mi ngi avancé. mi ngi avancé à grands pas ndax loo xam ne ñu ngi ko doon liggéey sur 36 mois. tey booy xool ñu ngi si presque 28 mois te gros œuvre bi presque jeex na ak 98%. ba second œuvre bi sax entamé nañ ci lu bari booy xool décoration intérieure bi gars yaa ngi si. climatisation centrale bi gars yi tamit installé nañ ko donc lu bëree bëri li nga xam ni tey war na egg la jumaa ji muy marbre bi muy karo yi nga xam moo war a dugg si biir jumaa ji ak marbre war dem si esplanade bi yëpp mi ngi tege donc xanaa li ñuy nekk rek mooy finir gros œuvre bi à 100% mën a entamer tout ce qui est carrelage entamer aussi tamit marbre bi tey booy xool porte yi nga xam ne tey moom lañ commandé ci aluminium bi di bois beeg yëpp yàlla dogal na egsi na donc loolu aussi au passage dañuy sant waa Jamaatu Nuur yëpp ki ko jiite di Mactar Cissé vraiment di leen defal mention spéciale ndax tey dama ne dajale xaalis yomb na waaye exécuter jumaa ju toll nii jumaa joo xam ne tey boo ko xool dafay nar a nekk benn si Afrique de l'Ouest bi ndax koppal yi fi nekk rek boo wëree Afrique yi doo ko fi gis ndax loolu Turquie yi nga xam ne ñooy réaliser jumaa ji wax nañ ko te yaakaar naa ne bu pare dinañ xam ne wax dëgg yàlla maam Seydi Hadji Malick mérité na sax lu ëpp li wallaahi waaw. leneen li ma bëgg xam rek mooy dégg nga Jamaatu Nour as-Sunniya coono bi ñuy daj ci jumaa ji am ay yàqkat yoo xamante ni ñuy génn di wax ay wax yu ñaaw jëmee ci ñoom di wax ay xaalis yu ñu fi jël ak yooyu ban réaction la ci Abdoulaye Ndiaye Ngalgou di def. bon parce que ñoom dañoo xamul rek parce que ñi nga xam ne ñoom ñoo si nekk te jiite ko. bu jaree ñu wanteer seen bopp bu jaree ñu wanteer seen alal wanteer seen kër sax dañ koy def pour jumaa ji egg ndax ki nga xam ne dafa jël këram jaay ko dugal ko si jumaa ji ki nga xam ne dafa jël li mu am yëpp jël ko jaay ko si jumaa ji yaakaar naa ne kooku bu yokkul di wàññi wallaahi nit ñuy wax nag li ñuy war a laaj mooy est-ce que ñooñu def nañ sax seen dërëm ndax yaakaar naa bu ñu defoon seen dërëm duñu tal di wax yu ñaaw yooyu que muy Mactar Cissé que muy ñoom Famara ñëpp ñooñu jumaa ji lañ gis lañ xam si li nga xam moom la leen dénk muy jumaa ji mais li ñuy jëriñ xadara bi def naan moo ëpp fuuf sax. am na yeneen yu ñuy def yoo xam nit ñi xamuñu ko. waaw li ñuy jëriñ xadara bi moo ëpp fuuf sax li nit ñi di wax ni ndax lépp loo xam ne luy sagal xadara bi la lépp loo xam ne luy sagal xalifa bi la suba ak ngoon guddi ak bëccëg ci loolu lañ nekk donc yàqkat yi wax nag da nga leen bàyyi parce que Sénégal moo toll foofu bu ñu toogee nii dañuy laaj dañu bëgg a dajale 1 milliard si benn guddi te loolu Abdou Aziz Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage initié ko ñu ngi koy ñaanal aussi wax dëgg yàlla guddal fanam may ko wér si taxawaay mi am aussi si xadara bi muy sax si xadara bi
ñu ni am ñu génn nii am nañ 3 milliards am na ko sàcc 1 milliard am dañu sàcc 1 milliard loolu waxi tappale la. donc je pense que keroog engagement bi nga xam ne moom la Sénégalais yi amoon. jour bi ñuy laajte don yi képp koo xam ne yàlla defoon nga wax ko la nga sa waroon def nga ko donc pour dire la vérité. egguñu sax 3 milliards guddi googu. bay tal di sàcc ba nit ñi di tal di sàcc 1 milliard. donc loolu moom ay wax yàq la. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou gàmm bu jubsee tàqali ko sa kaw lan moo la booleeg gàmm. bon gàmm li ñu booleeg moom d'abord ay jullit lañ si njabootu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam lañ bokk ndax ñun ñëpp ñu ne ku ñu bind moom moo tax. te bu ne gàmm xel yëpp jëm Tiwaawan bu ne gàmm xel yëpp jëm si moom Seydi Hadji Malick Sy. bu mu dalee gàmm ak léegi defe naa ñu ngi ci 100 et quelques at plus de 120 et quelques at yoo xam ne mi ngi koy def. te tey jii li ma dégg waykat bi wax rek bu ko neexoon tànn bi si boppam. mais yàlla defal lépp dafa jël yëpp delluwaat ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu xam si moom xam ko si yonent bi yëpp Seydi Hadji Malick moo ñu ko jàngal. donc tey bu fekkee yàlla dafa def ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ku ñu bind moo tax donc jàpp naa ne bis bi nga xam ne tey moom lañ koy màggal ñun ñëpp war nañ si taxaw ba màggal jàpp ànd ak njabootu maam Seydi jàppale maam Seydi Hadji Malick si li nga xam ne moom la ko yàlla jagleel muy guddi gàmmu te ñëpp ñëw di Tiwaawan di ko fi gàmmu yàlla dogal suñu dëkk Tiwaawan war a amee gan war a taxaw teeru suñuy gan teral leen si jàmm yàlla di dogal aussi yàlla dimbali ñu aussi ñoom ñëw si jàmm ba delluwaat seen kër yi si jàmm ak salaam ba lépp loo xam ñu ngi koy sàkku si guddi gi te bëgg ko yàlla nañ ko yàlla yombalal. mais secret bi lan la Ablaye dañu gis maanaam ba nga ko tàmbalee an moo def bu déwénee nga yokk ko ban secret moo nekk ci loolu ba tax ngay jël sa àll parce que bu fekkoon say gan kese la je crois que ni ngay dépenser xaalis ci gàmmu bu la ci fekk. lan ban secret moo xam nga El Hadj nit ku nekk boo wéetee intérieurement di nga yëg lu la yàlla defal boo yokkoo xam nga boo yokkul xam nga te damay jàpp ne aussi tamit. mënoon naa toog sama biir kër rek sama gan ñëw ma tëj sama bunt togg añu reer teral leen mais loolu taxul ñuy gàmm. am na ñu koy def. mais li am tax ñuy gàmm dañoo bëgg képp kuy jullit képp ko xam yàlla dogal nga aussi nga nekk Tiwaawan nga yëg sa bopp si gàmm gi. moo tax lépp lu ñu mën pour jàppale askan bi ba ñu ñëw aussi tamit ñu sant seen bopp si gàmm gi dañ ko def loolu dañ koy sante suñu borom parce que yàlla mën a dogal aussi ñu nekk ñu même position boobu. te suñu yàlla suturaal ba ñu mën a def loolu di ko bokk ak doomu aadama yi dañ koy sant yàlla. loolu dañuy santaat yàlla fas yéene jaamu yàlla si biir jaamu yàlla yi donc loolu moo tax gàmmu yàlla def na depuis une semaine maa ngi Tiwaawan te fas yéene moo fi jógee tant que gàmmu gi jeexul te lépp loo xam ni gis nañ ko si dëkk bi lu xalaat suñ ko yëkkatee jàppale nit ñi ñëpp yëg seen gàmmu comme ni ñu ko defee démb ak hôpital bi def ko démb aussi ak district sanitaire bi noonu lañ ko fas yéene defee aussi ak ñeneen prison bi tey ji incha allah dinaa fa yónnee ñoom ñëpp ku si nekk ak si bopp si gàmm gi. donc loolu mooy li nga xam moo ñu war day ñaan yàlla luñ ci def ren rek bu déwee na yàlla nañ ci def lu ëpp loolu. mais dañu gis ni taalibe Seydi Hadji Malick léegi dañoo am beneen niveau bu ñu jël yóbbu beneen level bu ñu yóbbu gàmmu lan moo waral loolu bëgg nit ñi topp leen ci wala lan moo tax ngeen koy def parce que léegi gàmmu dafa am beneen dimension bu mu yéeg. waaw xam nga lépp la gis rek comme ni wax chaque chose à son temps donc mbir jamono mooy dox ak yàlla ni muy dogalee ay mbiram. donc tey lii xew Tiwaawan taalibe yi ñëpp ku nekk bëgg tabax kër ku nekk bëgg a génne li nga am teral sa gan loolu damay jàpp ni change Tiwaawan la donc loolu aussi dañ koy sant suñu borom ñun en tant que taalibe yi di ñaan yàlla aussi yàlla na yokk di wax suñu frère yëpp tamit képp koo xam ne daal yàlla def na nga mën ko li sëñ Abdou doon wax ñu fexe ba am kër Tiwaawan ñun ñëpp. te loolu lépp yàlla na ko yàlla yombal si barke sallallahu alayhi wasallam. Abdoulaye Ndiaye Ngalgou mënuñoo wax ba jeexal te waxuñu ci politique nga ànd ak le président Macky Sall di ko jàppale moom it mu respecté la trop jox la cër bi mu la jox nga dégg fan yii nii du def 3e mandat day bàyyi élection yi ñu organiser mu jël Amadou Ba jiital ko lan nga wax ci choix Amadou Ba. waaw man tout d'abord damay waxaat benn petit rappel man 2017 laa dugg si politique. te lu jiitu loolu mënoon naa def politique mais politique mosuma woon intéressé ndax sama waajur daan na def politique nekk na maire ay ati at nekk na député yàlla dogal nag mu am seen ndomba tànk yu bëri bëri ba bi mu génnee àdduna en 2002 moo naax dama jël relevé mais yàlla dafa dogal politique man mosuma nekk sama affaire mais li ma yàgg gëm te yàgg ko bëgg mooy politique sociale politique de développement te loolu si la ñuy nekk si la ñuy dox 2017 nag
si ndigal Serigne Abdou Aziz Al Amine parce que li may wax nag ndigal laa si am si la engagé wu pour jàppale le président Macky Sall 2017 boo koy xool ak 2023 6 ans rek moo fi jàll. donc 6 ans yooyu yàlla boole ma ak président Macky Sall jox xam na sama cër jox na ma ko te xam naa ne bàyyi na ma xel te li ma gis aussi ma koy doxal ci Sénégal ci taxaw Sénégal fi mu ko fekk en 2012 ak fi mu ko andi je pense que sori na. yëgal na niveau bi ba mu kawee donc man mënuma gis koo xam ne vraiment il a un programme il a aussi un bilan mënuma gis ku am loolu may toppaat leneen ndax ñeneen ñi bëgg bari na mais du programme bu ma gis donc aussi du bilan bu ma gis mais ki ma gis mu yor programme bu leer ak bilan bu positif mënuma ànd ak loolu kooku loolu moo waral ma jàppale le président Macky Sall te loolu dama koy assumer tey bu yàlla dogalee aussi mu toog ni te mu yàlla def mënoon na ko def bu ko neexoon demande de 3e mandat comme ñëpp nuñ ko defee mais mu xëy ni dafay renoncer du renoncer sax parce que mosu ko wax ñu deful 3e mandat yàlla dogal man ma yor un mouvement bokk ci mouvance présidentielle bi mu def un choix bi nga xam ne nga ko porté ci le premier ministre Amadou Ba man mënuma lu def topp choix boobu ndax sinon day ndur leen ndax Macky Sall moo tax muy politique et comme j'ai l'habitude de dire man je suis pas bokkuma APR mouvement la mais je fais partie de la mouvance présidentielle mais li ma mën a wax mooy man je suis mackiste Macky Sall lay jàppale moo tax mu dugg ci politique donc su arrêté woon tey ni moom pare na ci defatul leen man aussi mën naa dem taxaw fële ndax vraiment cër bi ma jox man xam naa ko jàppale bi may jàppale aussi xam naa ko donc réew mi aussi fi mu ko fekk ak fi mu ko yóbbu aussi gis naa ko donc mënu ma def beneen choix bu dul topp choix bi mu bëgg. parce que dem ñu gis Amadou Ba bi mu lay nuyu da koy yëg ni kii muy nuyu xam na kan la xam na dëggantaan ban taxawaay nga taxaw fii ci Tivaouane vraiment ni ma ko gisee mooy dafa mel ni wax nañ ko yowee kan. bon xam nga El Hadj ñun depuis bi ñu yàlla dogalee ñu dugg si politique ba léegi yàggul 2017 la ñu doxal tuuti ñu taxaw jàppale mouvance présidentielle bi si élection législative yi yàlla may ñu si ndam 2019 aussi ñu taxaw jàppale le président Macky Sall pour un second mandat yàlla may ñu si ndam ñu ñëw élection 2021 taxaw di laaj mairie Tivaouane noonu lañ taxawee laajoon aussi mairie Mboro samp fa candidat yàlla def Mboro ñu gañe ko ki fa nekk sama bannière la demee muy le maire Abdoulaye Tall bu Mboro fii ñu ñëw fii Tivaouane yàlla dogal ñu jël 2e avec 6500 voix donc loolu liggéey moo koy wane liggéey moo ko mën a maye donc yàlla def na liggéey boobu ñu liggéey ba mu rafet ba waa Tivaouane tey jii jox ñu du toll noonu ci ay voix donc loolu même bu ñu waxul sax ku mën a ñëw ci réew mi xam nga ñun lan lañ fi liggéey donc li ñu mën a wax rek mooy liggéey bi ñuy def tricher wuñ ci liggéey bi aussi naxewuñ ci liggéey bi ñu def aussi ñu ngi def tout pour sellal ko c'est-à-dire on fait pas de la politique politicienne politique sociale politique développement ndax bi ñu defee élection ak léegi 2021 ak léegi bu doon dañuy bëgg rek Tivaouane pour jariñoo Tivaouane bi ñu perte dañuy tëj suñuy bunt yëpp mais lañ jëndoon ci élection yi pendant la campagne muy ñaari ambulance ñaari corbillard ñaari oto mbalit pour yéenoon jox ko Tivaouane ba ñu perte le lendemain lañ jëlaat lépp jébbal ko le maire bi fi yàlla teg pour wane ni yéene boobu lañu amoon ñu ñaan pour maire bi egg lañ suñu yéene boobu ak léegi liñ fi def ci ay action nit mënu koo xam am na lu feeñ am na loo xam bëgguñu ko sax di ko wax yamaluñ ko aussi ci commune Tivaouane bi mais ñu ngi ko def ci département bi yëpp ñu ngi ko def Sénégal yëpp aussi ndax yàlla def ne mouvement bi muy sos dañ ko tàmbali muy jokk ndànk-ndànk mais tey mouvement And Defar même diaspora bi mouvement And Defar a nga fa tey boo demee ci Europe partout gars yëpp adhéré nañ ci mouvement And Defar donc loolu nag nit du ko am ba pare di fooye boppam ñun nag fooyewuñ suñu bopp donc ku mën a ñëw ci réew mi aussi ak quelque soit ak dayo bu la mën a yàlla mën a jox
département bi jàpp naa ne nit mënu fi bëgg dara te doo ànd ak ñun. parce que bi ngay doog a démarrer déggoon naa nga wax ni da ngay fexe si wàllu politique nga fexe ba incontournable ba ku ñëw du la mën a déjouer est-ce que du loolu ci nga nekk nii ci liggéey boobu. non loolu yàlla dogal yàlla def na ko pare. ba mu koy xam ne day ñaan yàlla mu gën a yokk rek mais loolu moom yàlla def na ko pare. yàlla mënul fii département bi moom si politique mënuñu wax politique mu duñ si génne loolu moom mënul nekk. d'accord maison de la jeunesse yi fan la toll. bon mi ngi avancé bu baax a baax ndax yàlla dogal na tàmbale nañ mais ñi ngi ñaan incha allah livrer les maisons de la jeunesse à partir du mois de décembre. bon bu Kaolack yàlla def na pare na xam naa ni ci agenda président la des mooy xool kañ lay pare pour dem inaugurer ko. bu Tivaouane bii bu ñu yàlla suturaale incha allah fii ak le mois de novembre aussi dinañ joxe caabi yi. donc mi ngi avancé donc te loolu aussi tamit ñu ci sant yàlla bu baax a baax parce que nekkul projet bu yomb. parce que gérer benn projet rek dafa jafe mais bëgg a gérer plus de 30 de maisons de la jeunesse à travers le Sénégal loolu yombul. mais yàlla dimbal nañu boole ñu ay équipe yu am solo boole ñu aussi ay Sénégal yoo xam te ñu bëgg réew mi ba vraiment li ñuy jot a gis nii mi ngi dal xel quoi. maison de la jeunesse est-ce que mën nga ñu expliquer yan importance la am lan ban njariñ la mën a amal département yi nga xamante ni moom lañ koy def. bon xoolal xam nga tey booy xool lépp dañ ko lépp loo bëgg rek Dakar nga koy wutee ji tey boo soxla amee projet bëgg a monter sa projet bëgg dem DER bëgg dem ANPEJ bëgg dem feneen ak feneen da nga naan maa ngi dem Dakar mais tey bi si jiitu maison de la jeunesse yi dañ créé benn bureau boo xam ne mooy bureau pôle emploi ak xale yi nga xam ne tey bu ñu amee projet bëgg ko leen financer jaaree ko DER wala mu jaaree ko ANPEJ wala mu jaaree ko FONGIP wala feneen yàlla dina def maison de la jeunesse ñoom chaque maison dina am benn bureau boo xam ne moom mooy gérer loolu. beneen bi stop dafa am ay espace yoo xam ne espace de rencontre yoo xam te jeunesse mën nañ fa daje toog waxtaan mu mel ni agora boo xam ne tey au milieu ñëpp mën nañ toog di partager waxtaan seen ay waxtaan ci yu bëri bëri. am na aussi tam benn auditorium parce que booy xool juste je prends juste l'exemple de Tivaouane tey bari na luy xew Tivaouane séminaire bu amee xalaatoo foog nga ko mën a defee. bu fekkee da nga am aussi tamit benn daje boo xam ne daje politique la. xalaatoo fan nga ko mën defee parce que auditeurs yi fi nekk fii dafa jege ak xabru dafa jege aussi ak xabru maam Seydi Hadji Malick jege aussi ak xabru xadara bi yëpp daf ko jege donc fa mënoo fa dem tëgg mais tey maison de la jeunesse fi ñu ko teg tey képp koo xam ne da nga bëgg a def activité ak lu mu doon muy politique muy culturel muy leneen lu mu doon def naa auditeurs yi boobu dafay jël plus de 230 places donc foofu nit ku nekk mën nga fa defee en même temps mën na servir aussi de cinéma parce que lépp ngi si beneen bi aussi mu am aussi salle de spectacle salle boo xam ne tey xale yi bëgg a jàng musique donc mën nañ fa dem jàngi musique parce que matériel musique yi nga xam ne tey moom la ñuy jàngi musique yëpp prévoir nañ ko si biir. mu am aussi salle de sport am aussi salle médiathèque am salle boo xam ni pour genre pour former xale yi la donc li mu composé la bari na. am na piscine aussi gis naa waaw piscine bi aussi am na fa parce que tey jii booy toog. Tivaouane tey booy xool amul fenn foo taxaw ne xalaat nga mën am nga fi piscine peut-être xanaa ñi nga xam ñoo tabax seen kër def ko seen biir kër yi mais tey dina permettre aussi tamit vraiment ñu bëgg a def nage te bëgg ko jàng dina leen permettre ñu dem def ko foofu mais li si nekk daal am na terrain aussi multifonctionnel terrain boo xam ne terrain basket terrain handball lépp ngi si bi daal lépp. gis naa fa aussi foo xamante ni ku bëgg a jàng mbay mën nañ la ko fa jàngal. waaw parce que dafa am aussi tamit benn jardin potager aussi tamit boo xam ne def nañ ko fa donc yooyu yëpp mi ngi si li mu composé daal bari na projet la boo xam ne vraiment waxuñu sax xëy na yàlla ngi dogal Tivaouane fii lañ ko démarré Sénégal mais fan yële paase rek am na ay bailleur bi nga xam tey mooy finance projet bi ñëwee ñu def visite bi wax ne daal projet bi il faut ñu jaay ko si sous-région bi. ba tuddi sax Côte d'Ivoire il faut ñu jaay ko le président Alassane Ouattara parce que c'est un projet vraiment boo xam ni c'est un projet vraiment innovant boo xam ni c'est destiné uniquement pour la jeunesse te loolu vraiment bi fi Senghor nekkee je pense que su ma juumul CDEPS la fi andi ou le président Abdou Diouf Abdoulaye Wade ñëw andi fii case des tout-petits mais lii fi président Macky Sall andi c'est bâti sur une surface de 5000 mètres carrés 5000 mètres carrés ñaareel bi projet bi lu mu bon projet bi mi ngi coûté presque lu jege 1 milliard de francs CFA. benn bu nekk. donc loolu vraiment kenn mësul gis projet bu am envergure bu toll noonu. qui est dédié uniquement pour la jeunesse loolu c'est une première. et je pense que bu image yi génnee Sénégalais yi dinañ gis ni lii vraiment du affaire caaxaan
donc président Macky Sall vraiment ñu ngi koy sant bu baax a baax si loolu te noonu mu ko defee aussi si maison de la jeunesse yi noonu lay defee aussi dans les 46 départements du Sénégal taxawal des centres de formation professionnelle. Tivaouane Bassa mi ngi ñëw soreetul yeneen département aussi dañu am département bi di nga am centre de formation professionnelle. donc loolu lépp président Macky Sall mais lépp et vraiment c'est à saluer. c'est président bi jàmbaar la kooku moom mi ngi mën ni nga ni suba la samedi. mais est-ce que yow laay boo sañaatoon président Macky Sall def troisième mandat. wallaay lazim su ma sañoon mu toogaat Sénégal dirigé ko kooku moom ñun vraiment bu ñu sañoon parce que xam nañ fi mu fekk sax ak fi nga ko yóbbu xam nañ aussi yéen bi mu def peut-être xam nga nit di ngay juge nit te xamoo ko politique nag politique la ku si nekk am nga droit far mais Sénégal dañuy wax démocratie mais pour man opposition bi nekkul une opposition démocratique parce que tey bu fekkee ñun dañu far ak président Macky Sall yow nga far ak keneen ñu nangul la ko mais nangul la ki far ak le président Macky Sall moom moo xam lu tax mu téye président Macky Sall ñeneen ñi far ak ñeneen ñi tamit nañ leen nangul aussi tamit li ñu far man loolu laay def ku nekk fu la neex far fa mais ñun ñu xam dañ yàlla daf ñu boole président mais nañu bàyyi président Macky Sall mais li ñuy gis ci àdduna bi président dem si à l'étranger yi ñuy taxaw di saaga di taxaw loolu Sénégal moomu ko wax dëgg yàlla ñi ngi waxaat Sénégalais ñu yeewu fañ dem foofu dañ dem pour daan seen doole nañu rafetal je pense que àdduna bi dara amu fi solo mais taxaw saaga xaste te li xew si réew mi barki dem maa ngi gis ci bourde bi sax ñu ngi si waxtaan yu mel noonu Sénégal jàmm rek moo fi xaj leneen xaju fi xaste xaju fi xiiroo xaju fi saagante xaju fi nañ ñaan yàlla daal nii yàlla dimbale ñu Sénégal ñu juddoo fekk ko fi dañu yàlla aussi ñun tam bu ñuy dem nañ ko bàyyee noonu tamit pour ñeneen ñiy ñëw. jërë ngeen jëf mbokk yi mi ngi noonu loolu moo doon waxtaan bi ñu doon waxtaan ak Abdoulaye Ndiaye Ngalgou taalibi Serigne Abdoul Aziz Al Amine boobu nga xamante ni li mu def gis ngeen fan yi vidéo yi ñuy def man ak moom ngeen gis teranga yi mu indi ci Tivaouane tey dañ doon waxtaanee li nga xamante ni at yi yëpp dañ koy def Abdoulaye lan mooy sa dernier mot. bon El Hadj maa ngi lay sant bu baax a baax yow aussi vraiment di la ñaanal sa ci bi nga xam ne moom nga yore di Mame Ndokh TV dañuy ñaan yàlla na yàlla taxawal télé. amiin ci turu Mame Ndokh TV ndax yaa ngi koy liggéey bu rafet bu ànd ak professionnalisme ba pare xaajaloo kenn quoi. yaa ngi rafetal yaa ngi boole te doo fanaan loolu rek moo am solo donc kenn mënu la wax ni El Hadj kii la faral wala kii la préféré yaa ngi yaatal. je pense loolu moo am solo donc ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax fi ñu toll di la sant aussi vraiment si taxawaay bi engagement bi donc di sant aussi le mouvement And Defar yi nga xam te ñoom la ma yàlla booleel nga xam ne à chaque fois su ma jógee saa yu ma gëstu gis leen te bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu donc di leen wax xam naa nañu préparer rek ñu gàmmoo ba pare rek ñu génnewaat taxawaat rek gën a taxawu pour que li nga xam ne moom la Tivaouane soxla département bi soxla ko ñu fexe ba di si andi ay solution incha allah. mais yaa ngi Abdoul Aziz Ndiaye dafa mel ni da ngeen a bëggante quoi. bon lan mooy seen relation yi. bon Abdou Aziz Ndiaye li ñu boole dafa jiitu suñ judd. yéen ñaar. waaw dafa jiitu suñ judd ndax waajuram Pa Alé Ndiaye sama papa magam la woon. ñu joxoon ko aussi cër mu doonoon seen kilifa muy moom muy Pa Adija moo doon xaritu intime bu Pa Alé Ndiaye donc ñun aussi ñu judd fekk leen seen relation boobu muy rafet donc loolu mag ñu dundaloon ko tey man ak Aziz on n'a pas droit à l'erreur dañu war a dundalaat la mag ñu dundaloon wala lu ko raw vraiment moom aussi mi ngi ciy dox jéego yu am solo xam naa yéeneem ak taxawaayam su man keroog bi yàlla dogalee muy dem di jëndi ay nag mu xam ni man damay jënd ay nag chaque année mu woo ma ni ma bàyyil nag yi ngi jënd dafay cher bàyyil su ma demee ma xoolale la ay nag foofu donc vraiment mu def ko ak yéene yàlla xam ne gisuma nag yi yëpp su loxoom laa ko teg jëndal nag yi ba yónnee ma ko donc suñu gisee aussi moom aussi muy yëngatu ci industrie créer benn marque muy marque Jador di def ceeb di def ndox di def diwlin. gis naa ni ceeb bi jënd nga ci lu bari bari. di def diwlin ñun suñu devoir mooy jàppale ko ci li mu nekk te loolu aussi noonu la waree aussi képp kuy taalibe ndax am na loo xam ne bu ko ñuy def di sagal xadara bi di sagal Tivaouane war nañ ko sagal aussi. dëgg la war nañ ko jàppale ndax li ñuy def yëpp defuñu ko pour puukare defuñu ko pour mbubboo defuñu ko pour leneen mais fi ñuy bokk te yàlla bool ñu fi ñun mënuñu def lu dul sagal foofu. maanaam kenn bañ ñu ree kenn bañ ñu yëkkati
yëkkati fi ñu bokk. loolu rek tax ngeen moom ñëpp respecté. waaw loolu lañ ci jublu. donc su ñu amoon aussi lu ëpp loolu aussi dañ ko si def donc Aziz ñu ngi koy ñaanal fu ñu toll yàlla na yàlla taxawal ko yàlla dëgëral ko ba huile j'adore bi yàlla si yeneen marque ak yeneen marque topp. waaw yàlla guddal fana may ko parce que nit aussi li may wax rek El Hadj gis nga nit boo taxawoo sa wayjur. ba am say ngërëm wayjur. sa waay xuusal fu la neex demal. te xam naa loolu am na ko si am na wayjur ñaanu wayjuram bu góor am na ñaari wayjuram bu jigéen loolu rek mooy gàllaaj donc le reste na déroulé doxal te xam ni yàlla dafa ànd ak ñi nga xam ne tey ñoom ñooy jëfkat jëf yu baax yi. di dimbali doomu aadama te yàlla tax sa nag yi mu jënd yëpp lekk ko. def ko leneen lu dul defar ko joxaat ko jaam yàlla ñu jëriñoo ko. je pense que loolu aussi vraiment moom la ñuy sant aussi képp koo xam tamit yaa ngi fi taalibe di ko def ñu ngi leen ci ñaanal aussi tamit yàlla gën leen ko mën loo. amiin yàlla. parce que dafa am aussi nit buy def lu baax fësal ko. nit ku dul woon def loolu sax mën na ci jàngee ba commencé def loolu. donc je pense que loolu aussi c'est important. maa ngi lay sant bu baax. jërëjëf El Hadj merci beaucoup. Merci.